أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dañu am mbégte bu baax di jànoo ak yéen ni leen ko diggee woon rek ci seen émission bu mag boobu di yóbbalu ndaw ñi tombeek nag tey di ñu di leen ko jagleel jamono bu nekk alxames 21h di guddik àjjuma. mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax ne ñu ngi ci weeru màgg wu tedd di weeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ku ne xam na ni sayyiduna Muhammad lu yàlla bind moo ci gën ba tax na sunu boroom màggal ko warmal ko ci gane jamonoom ci dundam ci léppam. loolu tax na nag sunu émission tey dañ koy njëkkee ci jëmm jooju ngir nit ñi mën a xam position bu mu taxawee ak ki nga xam ne day dégg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ban taxawaay la war a jàngat ci jëmm jooju ju tedd jooju. mbokki jullit yi yàlla suñu borom subhanahu wa taala wàccu na ak ñëpp moo tax mu indil ñu ay yonent indil ñu ñoo xam ne du ñu yonent waaye def na ci ñoom li ñuy def ci yonent tur wa rek moo fa nekkut. ñooñu ñëpp nag li ñëwee mission la leen yàlla dénk ñu doon ko doxal ba agsi ci xaatimu nabiyina di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi dana jaadu nag nit ki buñ ne ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek xelam bu mu dem ci ngeen gi mbindeef rek comme ni ko ñëpp xamee bu ñu ne sayyiduna Muhammad ñu ne sallallahu alayhi wa sallam daal di cay yem. loolu nag moom est-ce que ñooy tolloo ab taxawaay ci mbir mu mën a doon waaye nag fett sax est-ce que yóbbuluwut jëmaliwut fenn. Sayyidina Muhammad nag dafa waxoon ne balliqoo ni hatta walaw aaya sama mission bi daal sàkku naa ku ma ci jottalil donte ab aaya la. loolu nag ba tax na kon ñu toll ci jamono boo xam ne jaadu nañu indiwaat njàngaleem Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxaat ko nit ñi ñu xam ne Sayyidina Muhammad fii kat la tegoon ay tànkam. la cay jiitu nag ñu xam ne Sayyidina Muhammad mën naa waroog fenn ñi ñuy wooye ay waliyu mën naa waroog fenn ñi ñuy wooye ay xutbu mën naa waroog fenn ñi ñuy wooye ay boroomi sañ-sañ ndax kat moom alxuraan daf ñoo jàngale woon laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana moom dañu ko royloo te ku ñuy roy nag ni ngay doxee ak ni ngay waxee népp des koy mën a topp mu mel ne ay jëfinam nag bëri na ci loo xamante ni bii ne boo ko topp ngir xam ne da ngaa bëgg a nite rek boo toppee Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam permettre na la nga nite. bu fekkente ne itam da nga nekk nit koo xamante ne bii ne da nga bëgg réussir àdduna boo jëfandikoo njàngaleem Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mën na la koo def. bu fekkee da nga nekk nit ku nekk ci biiri bokk ba pare bëggoo caa gën a ñaaw boo jëfandikoo njàngaleem Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mën na la caa gis ndax fu nekk rek bay na fa waar woo xamante ne bii ne daana tax nit ñi mën cee sukkandiku comme ni ko Alxuraan waxe woon. kon nag loolu émission bi lépp ba baa ñuy dem ci njabootal la dara du ci génn njàngaleem Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ni ko nit ñi war a jëfandikoo ak ni nga xam ne sunu mag ñu baax ñi fi jaar ñëpp foofu lañ teg seen tànk ba niñ fi bàyyi ko. kon loolu ab yóbbal la woon rek ci xam ne waxtu yu ñu nekk muy weeru gàmmu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ci suñu boroom indil. Sayyidina Muhammad moomu nag nu xam ni suñ boroom mi ko sàkk xam na lu bari ci moom xam na lépp ci moom ci ay bokk ci ay lépp waaye suñ boroom jël ko nag tumuraal kenn ko ak njëlbeenam ci lu bari te la ñàkk baay sa waajur wu jigéen nàmpalu la ak ya ca aj yëpp waaye nag loolu lépp liñ ci bëgg a jàngate rek mooy yàlla kum namm ci yow dara day wéetoog yow. kon mbokk yi lii war a bàyyi xel dëgg mooy tumuraanke ci àdduna wërta tegtaleeg yaafuus bëri na ci ndaw ñi léegi nag ñoo xam ne tey jii bu ñu teelee ñàkk baay wala ñu teel a ñàkk yaay waaye laa tamit ñu def leen benn ignorance ci seen famille wala ci seen secteur bi ñu dëkk rek lim leen di daal di jural rek mooy dañuy jàpp ne kat ñoom seen espoir war naa jeex ba tax dañuy màcc jëm ci naan sàngara wala tux boon waaye laa tamit def yoo xam ne ku la gis rek da nga naan man kenn du ma yedd daal ndax dañ maa sànni déedéet wërta demee noonu ndax suñu borom kum ñoddi rek wéetoog yow rek am na lu mu nam mu ci yow ba tax na loolu bokk na ci njàngaleem Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne bu ñu demee ba ca kanam nit ñi danañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax loolu nag dara jurul Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin asim ji nga xam ne moom la ko sunu borom tagge nga xam ne miin nañ nit ñi di leen tàgg ci seeni ndey seeni baay seeni
seeni mag seeni rak seeni jëf waaye nag li ëpp solo te ëpp importance muy wa innaka la ala xuluqin asim muy jikko ju rafet te Serigne Touba sunu yaakaar tey ak ëllëg doon wax ne wahab lana makarimal axlaaqi mahat tahabubin bila shiqaaqi maanaam ñaanoon suñu borom subhanahu wa taala jikko ju rafet joog ju ànd ak bëggante ak ci lu dul ŋaayoo di xiiroog ŋaayoo mu mel ne nag fii jamono toll nag xëcc jëmale côté xew na te mi ngi dox te lépp rek wàcc njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñàkk a jëfe ndigalul sunu sëriñ ci rek moo ñu ko yóbbee loolu nag defe naa ne ku sukkandiku ci SR Info ci émission bi di yóbbal ndaw ñi te ciy bàyyi xel defe naa ne mën ngaa gindeeku ci lu bëree bëri moo xam wax joo dégg la te war koo tontu moo xam wax joo dégg la mu jar tontu ak lu jur tontu lépp dañ leen ko faram fàcceel te dara du ci génn xam-xam dara du ci génn njàngale mag dara du ci génne joxoñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon foofu la ñuy wàccee suñu kàddu rek daal di leen di bàyyi loo xel ci émission bi bu ko defee képp ku jot émission bi rek mën ngaa abonné te népp noo bëgg mu doxee ko boo commenté rek incha allah rabbi danañ ci bàyyi xel bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh